te def la premier ministre nag. na si Ousmane Sonko def attention sinon danañ ko yóbbu ci gat sa ba mu doon woote. ah non dina yegg foofu non il faut respecter les prérogatives. xam nga lan moo ko def premier ministre. léegi lan moo tax Ousmane Sonko tey buy romb sama oto du romb. dañ koy xàllal. mais lu tax lu tax. parce que premier ministre la. parce que premier ministre la. bu doon Ousmane Sonko simple du demee noonu. dinaa baare otoom na. lu tax su respecté wul assemblée nationale bi moom dootul génn. waaw moom dootul génn. man dinaa baare otoom. baare oto Diomaye. parce que lu tax man may wàcc tali bi. parce que règlement la. nga ne règlement bi du ma ko respecté. constitution du ma ko respecté man du ma la respecté. waaw dinaa la wax lu ma neex. ma xool ku si mun dara. lenn rek nga mun def. làq ma jant bi. boo ma làqee jant bi. yow doxul bos nañ la làq jant bi. dégg nga wax bu baax. loolu rek nga fi mun def. beneen bi mooy nga rey ma dem tëddi. mu jeex repos éternel dootuma amati stress. parce que mënuñoo xeex. ak Abdoulaye Wade xeex ak Abdou Diouf xeex ak Macky Sall benn boy ñëw taxaw fii jël république bi yëpp salfaañee ko ñuy taxaw di ko seetaan au nom de quoi moom mooy kan le 23 juin mu ngoon këram wala dafa demoon tegle tànkam tegle tànk la fi defoon. ce pays là n'a pas commencé en 2014 il faut que Ousmane Sonko le sache dégg nga wax di baax mais tey jii li mu def nii moom si wàllu boppam ah tey jii dañu waroon dem vers des élections présidentielles anticipées. est-ce que Doudou Coulibaly dafa jox nit rendez-vous Colobane. gis ñu nga jox la rendez-vous. non man joxuma kenn rendez-vous Colobane. man li mu wax dafa leer de. te yegg seegul. ah jàpp purée leen. dama ne. Ousmane Sonko. il faut mu respecter les institutions. yaa ko waxoon le vendredi institution. règlement ak constitution. moo may Bassirou Diomaye Faye buy génn. ñu tëjal ko tali bi moom kese mu siy daw. ma ne moo ko may moom en tant que premier ministre. moo ko may président assemblée nationale. moo ko may ministre de l'intérieur. ma ne ko moom dafa joxe ultimatum le 15 juillet. xam le 15 juillet soriwul. soreetul waaw. xam nga soriwul. fukki fan ak juróom. waaw. mu ne 15 juillet bu gaa yi deful li mu bëgg. moom dina créer jury populaire. dem fu ko neex. defoon defee ko ouvert. ma ne ko loolu boo ko defee. wàcc nga yoon. boo respecté wul lii man du ma respecté lii. loolu duggagul en vigueur. à partir du 15. man comprendre dégg nga wax ju baax. bu baax a baax wax bi dafa dama bëgg mu leer. nañ ngeen capturé ko jàpp ko. mas nee na bravo Doudou. ma ne leen lu leer laa leen wax. Ousmane Sonko. bu respecté wul suñuy institution man duma ko respecté. te comme ne damay baare otom dinaa baare otom. waaye nag yéen su may baare otom man du ma ko xaar Colobane da dul yegg si Colobane. doo ko may fu mu yàqee mais dama ne yow tamit. est-ce que ñii muus nañ. wax bu wéree rek noppi ko. waaw mais dama ne non doo xaar mu yegg si Colobane kon baare woo ko. mais nga ko prox ndool. déggoo lu ma wax. man ba su ma décidé ni du yegg fi mu jëm. du fa yegg. lu leer laa leen wax. yaa ngi dégg wax. wax bu yegg nag dox yëpp moom. dégg nga baax du ma ko def. xoolal lu leer laa leen wax damay repréciser sama pensée. jox leen information bi ngeen xam ko. bés bu may baare oto Ousmane Sonko. dégg nga baax. yéen du ngeen ko yëg. dañuy toog rek dégg ne baare nañ. waaye ma ne du ngeen ko yëg te du ngeen xam kañ la. te jàpp nga ne boobaa yaa nekk si dëgg. waaye nañ bañ sa yegg. allez. waaye ñëw. lépp jàpp. sant ni naka affaire yi. taw feex waaw. fi laa bëgg a dem garage. garage waaw. waaw fa laa bëgg a dem. ñaata la. fekk 3500. mu ne. bëriwul 3500. ah bëriwul kay. wallaahi laa ci. may ma tuuti ma def benn ma dugal benn coup. 3500 waaw. alors bisimilah. waaw El Malick mu sell mi. na ngeen def na nga yitey. naka projet yi.
sant mu ñu moytu sant waaw. wallaay lazim déglu ma wallaay lazim sëñ bi xoolal. waaw même aduna du nii. du lu ñu wax prix rek nga woote. maa ngi ci appel mu ñëw léegi. wallaay lazim non sëñ bi déglu ma. allo waaw El Malick. xoolal aduna gis nga lépp waxtaan la. sëñ bi tam sant rek sant ñoo ngi sant bu baax. wallaay lazim garage nga wax 300 la. dimbali ma ngir yàlla yonent bi dimbali ma jekkali. sëñ bi ngir yàlla gis nga. waaw El Malick. sant ñoo ngi sant. wallaay lazim kii mën naa andi 1000 jakarta daw gratuit. waaw wuy ma après naa la woo El Malick. waaw jërëjëf Malick ndeysaan Malick ku baax. yow tàng nga di. waaw yow nga di. yow El Malick mi nga yow wallaay lazim kii sañ na lu ne. ñu dem 300 ma yóbbu la. moom garage. 300. nan dem. El Malick moom bu ma jëfalante ak moom. bismillah.